tey ñu ngi ànd ak groupement BT Plus moo ñuy dimbale ci enregistrement opération foncière yooyu te groupement bi tey lu ñu ci xaar mooy ñu am tool wala ñu am kër ñu bénéficier ci seen titre d'affectation maanaam lépp lu yëm ci formalisation régularisation et inventaire lu jëm lépp ci suuf ci ñaari région yi mooy lu ñuy wax ñu CRAFS te sincère mi ngi ci CRAFS boobu ak yeneen ONG yu nekk au niveau local nekk ñaari région yi Kédougou ak Tambacounda ak service technique de l'État yu nekk au niveau de Tambacounda et Kédougou également donc démarche inclusive la ñu ngi ànd ak ñëpp pour vraiment apporter solution population ñaari régions yi et de manière générale également population sénégalaise yëpp parce que projet bi mi ngi ci 14 régions Sénégal yi te mbirum suuf wax nga coow te projet bi dafa ñëw vraiment apporter une solution tey ko am kayitam mun nañ ne sécuriser na moomeelam donc yooyu ñooy ay titre d'affectation pour projet bi. Adhésion des acteurs dañ ko soxla parce que mënuñu def projet bu mel nii te amuñu accompagnement population bi des jeunes des ONG donc les services techniques parce que on fait du foncier donc le but c'est de formaliser ay droits fonciers. Formaliser ay droits fonciers maanaam ñi nga xam ne amoon nañu ay kayitu suuf ñu mën ko dëggal ba ku nekk am kayit gu leer te loolu mën ñu ko def te ànduñu ceeg population bi jeunes yi ak ñi fi nekk ñëpp. service état bi aussi nga xam ne dañuy liggéey ci suuf muy urbanisme domaine ak cadastre dañ leen di soxla les préfets les gouverneurs ak ñëpp les ONG ñoom ñëpp lañ soxla pour ñu ànd ak ñun ñu sensibiliser projet bi. Tamba moom dinañ fa am benn siège donc dinañ fa am benn bureau boo xam ne chef de mission bi. projet bi ñun war nañ ko def sur 30 mois chef de mission bi du nekk Dakar Tamba lay ñëw dëkk maat beneen base à Kédougou donc c'est pas que ay experts dañu jóge Dakar ñëw dem mais fi lay ñëw dëkk incha allah.